diglul ma wax la ban bayam nuróole ak Seyxu Mamar Jaara yàlla boole ñoo bokk tur muy Ahmadu ibnu Jaara Ahmadu Bamba doomi soxna Jaara. alhamdulillahi wasalaatu wasalaam alal adil amin sayidina walana muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi sawir doona tamkin asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ngi nuyu bokk jël yëpp ci turu Serigne Abdullahi yàllaay buur mi Mamoor Jaara mi ngi nuyu ñëpp tàmbalee nuyoo bi ci sunu kilifa ñëpp muy Seex Muhammadul Muntaxa mi fii Serigne Touba yàlla na fi yàlla yàgg lool te wér di nuyu ñëpp ñim seqal diine ji ñim seqal bokk gi ñim bokk seqal réew mi di leen fàttali bis bii ñu xam ne kenn du ko fàtte muy bisub Serigne Mor moom soxna Jaara ren mu war a doon fukki fan ak juróom ci weeru kori dëppoo ak alxames di 27 mai ci Mbàkke Xewar sëriñ bi di ko fàttali mboolem njaboot gi njaboot ak maam Jaara gépp di leen soññ ci taxawaay yi ngeen ci daan am mooy daje fii ci dëkk bi dundal ko ci jàng alxuraan ak berndeel gan yi ñëw mu ngi leen di fàttali loola bu baax a baax xam ne seen yëfa fu waaye man di nekk bu ñu ci àggee ci bis ba dundal ko ci alxuraan ak xasiida ak berndeel gan yi mi ngi soññi booleem daayira yi ci réew mi ak bitim réew ren nag bis bi dafa am ak soppiku gu ma jële ci Seex Mamadul Muntaxa ndax bi mu ko yëgalee da ko cee sant lool gërëm ko lool ne ko bisub sëñ Moor Jaara mooy bis bi nga rëy ci bis yi ndax mooy yilif ñëpp waaye nag nii jamono demee ren nañ yokk lañ ci daan def ci jàngum alxuraan ak xasiida ak berndeel gan yi te moytu jaxasoo ba ci kanam te ñaan ci barkeb sëñ Moor Jaara bi ñu koy defal li tax ñu mën ju tee ñu mën koo def suñu borom jële ko fi te xam nañ ne bu sëñ bi bu ko ñaanee yàlla dana ko nangu kon nag nee na sëñ bi dafa bëgg ñu defe ko noonu ko sëñ Muntaxa santaane mooy daal ñi fi dëkk nañ ko dundal ci nii mu waxee te yokk bernde yi yokk njàngum alxuraan mi yokk xaside yi te moytu jaxasoo bi noonu la sëñ bi waxoon kon nag mi ngi koy fàttali ñëpp ñabootu Mamoor Jaara yi nag daf leen cee soññ galeen ci ne na ñëw ci bis ba foofu waaye mën di nekk ñu dëkk Mbàkke ak ñi fi dëkkut buñu ci àggee na ñëw ci bis bi dundal ko ndax seen bisu bopp ñu ko seq kenn mi ngi koy yëgal ñi nga xam ne it ñoo bokk dëkk bi muy autorité administrative yi ndax ñoo daan ànd lépp bañ koy màggalit bi ren bi nga xam ne woyofal nañ ko it nooy àndaat lépp tàmbalee ko njiiti réew mi le président Macky Sall di doomam xam cofeel gi mu amoon digganteem moom itam bu baax ndax nit mënta weesu loo nekk ci ak moom ndax bi muy wut ñëw na ci moom bi mu amee ñëw na ci moom liggéey bii ko defoon na ci loxoom kon nag nee na mi ngi ko yëgal di ko soññi nga xam ne ku jàpp na kóllëre gi dox seen diggante mi ngi koy ñaanal sunu borom defal ko ak bëggam ñi ko fi nekk ci dëkk bi itam mi ngi leen koy soññi bu baax di leen ko yëgal tàmbalee ko ci préfet bi dëkk bi sëñ bi nee na mi ngi koy yëgal xam ne nii rek lañ koy defee waaye du ñàkk it du ñuy soxla yoo xam ne nii ay ndaw day ñëw ci moom leer ko léegi la ci njaboot gi soxla ak maire bu dëkk bi ndax day jarabaat ci kër gi bu doon maire it am na ci wàll boo xam ne sëñ bi da koo sant ne ko ñëw def ginnaaw nag moo war a teeru gan ñi war leen a gàttan teral sëñ bi nee na mi ngi leen koy soññi bu baax di leen ko yëgal sunu mbokk Galo sëñ bi nee na lam ci daan def at mu jot yëg na ko wax nañ ko lépp mi ngi ko yëgal bu baax a baax di ko ci soññ itam ndax yëfa ma ak ñi ko jàppal ci dëkk bi yëpp ci liggéey bi bu mel ne madame Mbaye ak ñëpp nga xam ne nii ñoo fi nekkal président sëñ bi nee na mi ngi leen koy yëgal bu baax a baax ndax bis bi rek la am dëkk bi rek la am di soññi nag daayira yi bu baax a baax ca nañ daan doxe ñu yokk pas-pas bi te teel a ñëw mi ngi soññi ñi nga xam ne nag ñoo yore daara alxuraan yi bu baax lii ñu defoon barki démb ci laylatul qadr gi nee na da bëgg lañ defoon ñu def ñaaram ndax kuy màggal Mamoor Jaara alxuraan moo ci war a jiitu ndax moom la séddoo woon féetewoo ak moom ba ñëpp di ko bàkkee kon nag koy màggal nit ku nekk la mu gën a bëgg ca nga ko def te ma alxuraan rek moo dib cëram kon nag mi ngi soññi daare alxuraan yi ak fi ñu fi mën nekk ci biir Mbàkke ñi ne ci dëkk bi ak ñi fi nekkut foofu waaye mën nekk nañ jàng alxuraan te yéene ko yool ba te yëgal ko ñi nga xam ne ñoo yore wàllu woowu ku yëgal it ak ñi nga xam ne ñoom la séqal bokk yëpp muy kilifay adduna yi kilifay aada yi ak kilifay notable yi dëkk yëpp kon nag lii rek la ne woon nañ leen ko jottali di santit waa kër gi bu baax a baax ci yittewoo gi ñu yittewoo kër gi ak ndigal yi nga xam ne lu ma sa santaane def ngeen ko da ngeen ko bëggee mu ngi leen ciy sant bu baax xam ne daa ne ci seen kanam ay yéen ci yam ab at yem ci cër waaye daa fas yéene nag moom dox
ci li ko sëñ bi batalee ba keroog muy àgg fa muy àgg kon nag bu sañoon buy demit dana ànd ak yéen ci dox bi kon ne mi ngi leen di soññ ci yoon wi ne liggéey sëñ bi rek moo ko yor tey ëllëg dalal ngeen xel mi nag ci ànd bi ndax lu mu mas a woote bu geesoo séen na leen ci kon nag xolam sedd na ci yéen xelam dal na ci yéen mi ngi leen soññ ci loolee di sant mbokki taali bi yëpp it nag ndax xam ne lu fi taxaw ñooma kon nag mi leen sant leen soññ xam ne nag liggéey bi sëñ moom du wàcc du jeex waaru daal ñu fi jël waneen ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh sëriñ Mamar Jaaratu nisfu Sawwal la gane woon addina andi waale aal Seexul Xadiim mbokkam ma nisfu Sa'baan la gane woon addina fii ci Soodaan